lim na ci lu xaw a jéegi lu xaw a jege téeméeri téere ak i xasida yoo xam ni lépp ci tawxid la ko sëñ bi bind. bu dee tawxidu ahlil irfaan itam bind na ci lu bare bare bare. ñu ñëw ci xaajub ñaareel bi kon te mooy lool ci jaamu yàlla di ñaari wet jaamu yàlla cër yi ak jaamu yàlla xol gi. cër yi mooy ibaada la ñuy def bi nag ubudiya la ñuy def ak ubudatu insha allahu danañ ci ñëw. sëriñ bu mag bi mën nañ ne dundam gépp da doon jëmmal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu li wax ne iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al ma'budu wal mu'inu loolu la dundam gépp di jëmmal. moom musula jaamu lu may yàlla wa lastu a'budu dawaaman gayraka loolu la daa wax fa su ma yéenee jaamu keneen ku may yow. jaamu yàlla ci moom dara wax ne mooy sama diine boo gisee tawxid bañ ca nekkee nee na mooy sama diine jaamu yàlla day wax ne mooy sama diine buñ duggee ci mahabba day wax ne mooy sama diine te yooyu menn maanaa lañ moo xam ne ñu càqali ko dara wax ne diini ya ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi suñ tubaab mooy koo xam ne dara jëmmam jëpp ak léppam moom maase jaamu yàlla dara wax ne yabuduhu kulliyati aabidatun lillahi man léppam a maase di jaamu yàlla amul lennam loo xam daa def ginnaaw léppam daa maase ci di def ndigali yàlla ak moytu ay tereem ak di nekk ci bëggu suñu borom ak di dàkk ngërëmam. bërëb bu mase ne it jaamu na fa suñu borom tabaraka wa taala wax ne sax ne abadtu rabbi inda man lam yaabuda wa laysa yaabudu bi bahrin azbada mbir mu ne itam jaamu na ca suñu borom wax ne sax ne suñu borom daa def lépp lu mën a nekk rek ak jaamu la ci moom maddaliyal maabudu fi kulli layaat ibadatan lahu ay yëngoom ak dalam ak noppeem pas-pasam jëfam waxam léppam dafa wax ne ci jaamu yàlla la lay tabbi abadtuhu bis samti wal kalaami wal aqli wal fiaal bila malaami daa dund ñaari xaal te mooy ragal yàlla ak yaakaar ko wax ne rajawtu rahmataka lakin xiftu azabaka al jidda lida tubtu sëriñ bi mooy jëmm joo xam ne dund na bañ noppi koo gis ci kaw suuf te mosula tiim lu may benn yoon mooy jëmm joo xam ne itam dara mosu dal ba muy masaa di bañ a jëfandikoo ndox rek la daa jëfandikoo itam ca jamono joojee nga xam ne ndox amul mooy jëmm joo xam ne itam mësula julli ñaari julli farata ci menn njàpp julli gune ak njàppum boppam mooy jëmm joo xam ni kooram mësta dog julli gi itam naafile yi ñuy def yépp da ko daa def fi ne yi jiitu julli gi ak yi koy topp nga xam ne bu ñu ko mooy juróom fukki julli mooy jëmm joo xam ni mësta dog koor lu may ci bis yi xaraama woor daanaka da ko dëkke woon te ak dogam du am solo ba mu nekkee tukki boo xam ne ab benn xaal dog na ci weeru lëmm woo xam ne ci xaal bi lay dog mooy jëmm joo xam ni xiyaamu layli da koo saxaloon nga xam ne mësula am guddi gu mu deful ko léegi ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe mësula nelaw guddi mooy jëmm joo xam ne mës sa am lalu tëdd mësu ko am mës la tëdd ci kaw sax ab lal yombal yii lislaam def it mësu koo jëfandikoo fi ne bëccëgam yépp da ko daa woor guddi yi mu koy taxaw di jaamu yàlla te mës sa dog itam làmmiña mës sa dog ci tudd yàlla di koo xam ne mës sa juyoog ndigal suñu borom ci gën a anam wax na ne lam yataraddad kalkali wa lam yamil jismi ila maasiyatin wa lam amil sama xol mës sa déngi jëm ci lu naqar yàlla sama jëmm noonu it mës sa jëm ci loo xam ni ak ma yàlla la allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin suñu borom da ko laabal ci lépp lu juyóog ndigalam moo tax dara wax ne ki nga xam ne moom daa woyofal jaamu yàlla kooku ci toroxtaange la ne zullu alladi aba ibadati aljalil zullu dalilin la yazaalu bi dalil àgg na sa wax ne ñi nga xam ne moom jaamu yàlla defuñoo moom nenn ñooñu faw des na leen gurgur yóbbu sawara alladina taraku al ibada li naari man lam yuti aada moo tax
dénkaanam yépp daa soññee ci jaamu yàlla ci xeeti jaamu yàlla yi am yépp nag daana wax murid yi itam ne leen bu leen jeng mukk di wuti koo xam ne day mooy yàlla wala tamilu li dawil ismi bul dugg mukk wala ngay dem wala ngay seeti kuy mooy yàlla wa bil maasi la tuti maxluqa itam mbindeefit bul ko topp mukk ci mooy yàlla ndax nit ku baax waliyu du mooy yàlla mukk karamatul waliyi an laa yaasiya fi zahirin wa batinin tombub ñaareel bi ci biir jaamu yàlla gi mooy ubodiya mooy yëg-yëgi xol yi mooy yëg yàlla ci xol yëg yàlla moom ñaari xeet la yëg-yëg yi nga xam ne ci yow la yem loolu la ñuy wax ubodiya mooy yëgi xol yi waaye bu la jéggee nag jëm ci kam ko seqal muy suñu borom loolu la ñuy wax ubodatu moo gën a sell bu dee gu njëkk gi mën nañoo gis ne suñu borom moom yitteem sëriñ bu mag bi yitteem moo doon nekk abdullahi di jaamub yàlla maramiya kawni abda man yaghfiru l isma wa kawni xadiman lilladi ixtaarahu faxma wax na ne jenn yitte la am te muy bëgg a nekk abdullahi di jaamub yàlla boo xam ni dara raxuma suñu borom séquma kenn loolu wax na ne mooy sama xemmemteef muraadiya kawni abda rabbi ba ni ko suñu borom tabaraka wa taala defe muy abdullahi mu wax ne sammaytani qataan bi abdika alxadim suñu borom def ko muy jaamam boo xam ni séq ko kenn waaye loolu it def mbég ci xolub sëriñ bi seeraloo na ko ñëpp seeral na ko suñu borom ne ko nang ma seeral ne man kat sab jaam laa washhad li al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika waaye léeg-léeg mu wax ne mbindeef yëpp laa bëgg ñu seeral ma ne man kat buñ demee yowmal xiyaam na ma mbindeef yëpp seeral ne man jaamu bu yàlla laa bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa jumlatal xalqi shhadu lii yawma fiihi yaxuusul mujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubgida kulli mujrimin wa mujrima yéen mbindeef yëpp buñ demee ba yowmal xiyaam na ngeen ma seereel ne man jaamu bi yàlla laa woon bu doon liggéeyal jaamu bi yàlla boobee di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa jullit ñëpp bañ naa fu koo xam ni kuy tooñ la moo xam góor nga ba jigéen tubaab yi mu nekkaloon seeraloon na leen ko te yaqanu wax na ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani mariltu da tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i yéen nasaraan yi yéen laay waxal maa ngi seen suuf maa ngi wax ak yéen ne leen bu ñëwee ba yowmal xiyaam waaw yéen ñëpp na ngeen xam ne man kat jaamu bi yàlla laa buy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dañtalu naa ci mboolem lu di kéefar ak ku ñimee weddi suñu borom tabaraka wa taala géejug maa yomba sax seeraloo na ko loolu yi liyashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima al Mustafa baxra maa yomba géejug maa yomba na nga seere man jaamu bi yàlla laa mësta nangu ku ko sikk sàkk loolu moom ne jaamu bi yàlla la turam wi ko gënoon a neex moo doon abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam dinaa wax ne jaamu yàlla yombut nag ñu bari bu ñu déggee jaamu yàlla dañ jàpp ne waaw loolu de ñun ñëpp de jaamu yàlla yombut de am na ñoo xam ne jaami wërsëg lañ am ñoo xam ne jaamu seen bakkan lañ am na ñoo xam ne jaamu yàlla miy joxe àjjana kese lañ bu àjjana amatoon dootuñu jaamooti waaye nag abdullahi kooku kenn la ko suñu borom seeral ci alquran muy wa innahu lamma qaama abdullahi sayidna muhammad ka ko ñaareel mooy sayidna isa alayhimu salaam moo tax sëriñ bi ba ci malaaka yi nga xam ne ñooy bind ay jëfam seeraloon na leen ko inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa alladi ictilaauhu yadum yashhadu lii bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arsi al majid léppam da ko maase di seere loolu moom waaye kutubi maan wal katibaani shawahidun lii wa shuhuru bida maa al bahrayni nga xam ne danaa wax ne loolu moom ñëpp xam nañ ko ci man mi def yi xam nañ ko daral wara anni lahu abdul habib waaye malaayka yi itam xam nañ ko laqad tabayyana lana al amlalik
lada al amlaaki kawniya abdallahi bi amlaaki muqarrabuun it nee na xam nañ ko laqad tabayyana lada al muqarrabin kawniya abdal malik al xaq al mubin. kon ubudiya boobu buñ ko bëggee xool yi koy jëmmal ci dunduk sëriñ bi la ci jiitu mooy ñu ñëw kon ci tomb bi njëkk mooy ni mu wéetale suñu borom tabaraka wa taala ni mu dunde tawxid buñ ko sañoon wax dañuy wax ne mbirum Sëriñ Tuubaa la moom dara wax ne suñu borom ci moom moo ma teralee gëm ko gëm gu dëgër akramanil mu'minu bil imaani dara wax ne tawxid moom suñu borom ci moom moo ma ko saal boppam moom daa feeñ rek di dund ci wéetal suñu borom ak kennal ko ak jox ko lim yelloo dana wax ne laqanani llahu la daa idahu tawxida laa ilaha illa allahu moo tax mu daa wax ne diine moom tawxid la diiniya tawxidu ilahi nnaasi wax na ko ci bërëb yu baree baree bëri diiniya tawxidu ilahi bittibaa diiniya imaanun bidil wujudi maanaam diine mooy gëm yàlla ak wéetal ko ak tawxid loolu mooy diine moom yëmu ci loolu dana wax ne moom fagguteefum bépp ci àdduna lenn la muy tawxid muy wéetal sunu borom tabaraka wa taala kasbiya tawxidu ilahiya al jalil bi nga xamee dem na ba noonu yàlla song ko itam dafa wax ne ngànnaay li may xeex ak ñoom lenn ngànnaay la mooy ngànnaayu tawxid sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu al waxidu wax ne sunu borom da ko gindi jaare ko nag ci tawxid mooy mu teel a wéetal sunu borom tabaraka wa taala ci xeeti tawxid yi am yépp nag danañ ci ñëw insha allahu taala moom dana wax ne xolam ci boppam loolu tawxid da cee xajut da cee mënta ne lam yanxu qalbi gayru tawxidil malik lu dul tawxid daa mënta jublu xolam daa mënta dugg ci xolam moo tax mu daa wax ne léppam daa maase di wéetal sunu borom tabaraka wa taala kulli muwaxidun lidil muluki bu ñu seetloo ci mbindam ak ay waxam dañuy gis baatu laa ilaha illa allah bari ci lool léeg-léeg mu wax ne sax man samay wax lenn la mooy laa ilaha illa allah samay wax jëpp ci loolu la tabbi qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu dara wax ne leer gi nga xam ne moom lay niitoo ci kaw suuf genn leer la mooy leerug laa ilaha illa allah daw iya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu moo tax mu daa wax ne laa ilaha illa allah moom dama ko sequt ak kenn moom fuzutu bi laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu bërëb yi mu ne it suñu borom sax da ko defal leeru cell teg laa ilaha illa allah moo fay sotti ko waxtu wu ne te mooy li mu wax ne ila mawaadii yaquudu lahu safa laa ilaha illa allah kon baatu tawxid boobu nga xam ne mooy kalimatu tawxid di kalimatul xaq moom dafa taqoo woon ak moom ñu xame ko mbooloo mi nga xam ne ñoo ko topp fu mu masane ñu di ko jooru waxtu wu ne moom ci boobu da wax ne sama lépp day maase di ko jooru yaqulu kulli llahu rabbi sarmada allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu da safan xaatina seere na itam biir mbir dam da ngay gis waxtu wu ne muy seere maanaam moom yi maanaam laa ilaha illa allah shahidtu anna allaha rabbun waxidu wa li janabi la yabilu jaaxidu ashhadu anna allaha jalla wa ala huwa al ilahu shahidtu annahu al ilahu waxdahu maanaam ci biir mbindam da cee bari lool muy seere ak a feddali baatub laa ilaha illa allah ak maani yi mu làmboo sunu boroom doonoon ku rëy ci xolam mu daa wax ne sax li murit bi njëkk a xam war a xam mooy màggug sunu borom gi ak nan lay fexe ba sunu borom màgg ci xolam nee na murit bi loolu moo war a njëkk a nekk yitteem awaluha maarifatun bi adama daatil jalili daatuhu muaddama ndax moom ci loolu la nekkoon ci loolu la yarit taalibe yi wax na ne azamtu wajha llahi min aami asas ni mu koy màggale moom suñu borom mooy bàyyi lépp lu suñu borom gërëmul rek wax na ne azamtu wajha llahi bi tarki lima lam yarda li wa qaada li takalluma tawxiid ci gàttal gi mënoon nañu wax ne sëñ bi ci moom dara àgg sax di wax ne man sama moo ku ko am baa nga koy jëfandikoo da ngaa ñëw fekk ma ci wax na ba tey ne mallakani tawxida rabbil ahadu suñu borom ci moom damaa jox tawxid wahabali tawxida wal kitaaba suñu borom da ko jox mu di ak moomeelam
ba tax na bokkaale suñ boom ak boole yàlla ak dara loolu moom mësu koo muñ mësu koo mën a muñ mësu koo nangu mësu koo dund mësu caa ne ba mu nekkee ca biir tubaab yi te ca Gabon ña ko wër ñëpp di ñoo xam ni dañuy boole suñ borom ak leneen di bokkaale suñ borom ak leneen gis nañ mu wax ni uwaxidullaha walastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku jamono ji nga xam ne mboolem ñi ma nekkal ñi ngi ci di boole yàlla ak leneen di wax ay ñaari yàlla ak ñeneen ñett ak nangam man duma ko booleeg dara te dama koy wéetal maanaam moom wax na ko ba tàyyi ci bërëb yu baree bari lillahi rabbi alladi lam ushrika shay'an bihi xiina siwaaya ka waxtu wi ñu bokkaale yàlla ñoom daal ak leneen man moom dama fas yéene di ko wéetal te duma ko booleeg dara dana wax sax ne bañ a boole yàlla ak dara loolu teraanga la ju ma suñ borom defal akramani bi annani lam ushrika shay'an bihi waraada lii man ashraka dana wax sax ne koo xam ni daa weddi yàlla kooku man sama xol ci boobu moo ko jubluwut wa atrukul mayla ila man yakfuru wax na maanaa yu bari yu mel noonu wax na sax ne kii bokkaale yàlla kooku moom dama koo bëggul moom wala uhibbu mushrikan aw jaaxida kaw farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida daa dañtalu ci lépp lu nuroog boole yàlla ak leneen loolu moom moo fees mbindam mën nañ ne baritu li wajhillahi min kulli mushrikin képp koo xam ne yaa ngi boole yàlla ak leneen xamal ne man dañtalu naa ci yow set naa ci yow wecc séquma ak yow dara barra anil xaqu min al israaki suñu borom ci moom moo ma seppee génne ma setal ma ci mboolem luy nuru boole yàlla ak leneen yemul ci sax ci li ñuy wax shirk waaye xayru rek dana wax ne barra anillahu min al axyaari mboolem lu dul yàlla suñu borom dama caa setal ba tax na xeeti weddi yàlla yépp moom daña dañtalu te loolu moo fees mbindam baritu min kufrin wa min taraddudi wa min shaqawati wa min taxaddudi dara sellal suñ borom waxtu wu ne lépp lu yelul ci suñ borom da ko dàqal wax na ba tey ne dababtu li wajhi llahi ma lam yaliq bihi wa dabba li xayri dëhra mawlaaya xussadi diineem ci boom ne dara wax ne sama diine ci boom bokkaale da ci amutu yoon hërëba kufrun maa shirkin wa fusuuq li xayri diini lu di kéefar ak boole yàlla ak dara dañuy daw sama diine ndax suñu borom ëppante naag muy bokk ak keneen lenn loolu wax na ko ba tàyyi wax ne sax ba ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak nam ko fonke wax na ne ku fas ci moom lu may ne jaamu bi yàlla la na nga xam ne yow sawara nga jëm man shakka fi kawni ibni abdil muttalibi abdan rasulan fali naarin yanqalib sëriñ bi dana wax ne bokkaale li tax mu mat a moytu mooy mi ngi mel ne sawara ci am matt noonu muy lakke matt mi di ko seeyal di ko jeexal noonu lay def ci lu baax li nga yor moo tax mu mat a moytu fa sirku fi lxayraati mithla naari fii xatabin fal taamalu lil baari wax na ne suñu borom lépp lay jéggale ba mu des boole kook dara loolu jàngal na ko lu dul ku tuub gu sell kon loolu ci tawxiid lay dugg tawxiidu sëñ bi wéetal gi mu wéetal suñu borom bëggul ku ko booleeg dara danaa wax sax ni kii boole suñu borom ak leen jàpp ne ñaar yàlla am ak ñett kooku daa réer wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun léeg-léeg sax mu ne kooku dafa yewwul ci boppam dafa xamul li xew yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabih kii boole suñu borom ak leen kooku daa xamul li xew daa yewwul ci boppam tubaab yi mu nekkoon ñuy bokkaale suñu borom fi wetam yee na leen ba tàyyi jéem leen a xamal li xew wax na leen nabbahakum wa karrara tanbiha wa zidtumul israaka wa tashbiha allahu jalla ahadun allahu assamadu alladi huwa al ilahu lam yakun mawludan wala bi walidi wa lam yakun kuf'an lahu fi xaalidi leeral na leen ba tàyyi ne nee na yee naa leen ba tàyyi di ko baamu ay yoonit bi set ma leen koy waxaat ngir bëgg ñu génn ci boole gi ñuy boole suñu borom ak leneen ak nuróole gi ñu koy nuróole mbindeefam yi
nee na ñu sax ca rek gën caa nuur wax naa leen bayit yi ma wax li léegi mooy allahu jalla ahadun allahu asam alladi huwa al ilahu moo tax sëriñ bi dana wax ne képp koo xam ni gis na beneen buur bu may suñ borom wala mu jàpp ne beneen buur am na bu may suñ borom xamal ne kooku moom ak leer amu ci dara yaa man yara gayra ilahi rabba wa gayra afdalil wara muhabba nazaa min sadrika rabbi nuuran kun bil muniiri taaliban muniira kii boole yàlla ak dara kii bokkaale kese lañ gis Sëñ Tuubaa di ko móolu Sëñ Tuubaa mooy ki gën a ëpp yërmaandeem ci jaam ñi yéen a ñëw mbir mu ne mu di ko amee gis-gis bu rafet waaye kenn lañ gis mu di ko móolu mooy kii boole suñ boroom ak leneen wala muy jaamu beneen buur bu ma yàlla kooku moom lu ne wax na ko waylun wa niqmatun wa dayqun wa balaa li kaafirin wa mushrikin lan yuqbala nee na tuskare ñoom ñeel na leen léeg-léeg mu ne taasan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubidi man jahat tawaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anni min yowmi lahad teg ca ne tabban lahu uffin lahu waylun lahu tabban lahu xeeti moolu gune mu moolu leen ko mooy ñoom tuskare ñeel na leen uffin li qawmin thallasuuka yaa ahad maanaa yooyu wax na ko ba tàyyi ci biir mbindam di moolu ñi nga xam ne dañuy boole suñ borom ak dara uffin li qawmin thallasu llaha al ahad qataltuhum bi qul huwa allahu ahad moo tax jihaadam jëppit da koo jëmale ci ñi nga xam ne dañuy boole suñ borom dara di ko bokkaale loolu wax na ci lu bare wax ne yéeneem mooy xeex ak ñoom jihaad ak ñoom bañ génn ci bokkaale goog yi kuy bokkaale itam mësta maslaa ak moom wax na ne walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan du maslaa wala muy mu daarante koo xam ne day boole suñu borom ak dara waaye nag mësta nangu takfiir mooy ku ne ci biir diine ji nga bëgg ko cee génne ci yow sa xalaati bopp ci loo xam ne teguwut fenn jàngal nañu itam xeeti tawxiid yi am yépp tawxiidul mutakallimiina ak tawxiidul aarifiina billahi taala tawxiidul mutakallimiina def na ci téere yu bare bari ngir bañ a guddal rek lu mel ne mawaahibul quddus fi nadmi nasri cheikhina sanusi ak lu mel ne faydul ganiyil mugni fii ma an suluki yugni ak lu mel ne alxidmatul mutahara ak lu mel ne fatxul fataaxil alimil xabir fii bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir ak lu mel ne jamcul maqaamaat allati farra ilayha al qawmu fii sarxi qasidati laa taaxuduhu siratun wala nawm sëñ Maamoor mu baax mi rek bu yëgul dara lim na ci loxo muqarrabin kawniya abdal malik al xaq al mubin kon ubudiya boobu buñ ko bëggee xool yi koy jëmmal ci dunduk sëriñ bi la ci jiitu mooy dëgërlu gi mu dëgërlu woon suñ borom nga xam dafa moy ci suñ borom wax na ba tey wafiqtu bi rabbil arshi wafiqtu bil hayy alladi laysa yamut alqadir al mudabbir al muhyi al mumit waaye li koy gën a firnde mooy ñaanuk sëriñ bi ñaanuk sëriñ boo demee da nga cey fekk yëg-yëg yi ubudiya goog yi mooy yëgug njaam sa digg ak sa borom toroxlul sunu borom ak woyoflul ko ak ñàkk a gis dara ci sa bopp loolu moo fees mbindum sëriñ bi sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni lépp lu ma sa xew rek day daan dellu fa sunu borom nee na sunu borom woo naa ko fu ne naadaytuhu jalla lada unaasi taatuhum isyaanu rabbi naasi woo naa ko ba woo ko ci aw nit ñoo xam ni seen jaamu yàlla gépp mooy di ko mooy keroog ba nga xamee ne tubaab yi woolu nañ ko ba mu dajeeg ñoom ca jeewal gis nga xasida gam fa def da wax ne naadaytuhu bi yaa waliyu yaa nasiir kafaytani iblisa inda jeewali foofa suñ borom la woo bu tubaab yi masaa ñëw ci kër gi itam ba jaxase gi di gëstu ak a seet ak a lëñ-lëñi buñ demee day wax ne najjaytani
min alladina sallasu wa fi mataa'i wa duyuri baxatu suñu borom lay déeyaaleel di ko wax ne ko man kat ñi nga xam ne dañuy ci sama bagage yi di gëstoo ko lañ yaa ma musal ci ñoom ak ñaanam ñaanuk aji toroxlu la li mu wax ne daaka abdun du tiraarin waxada farud lahu bil mustafa man alhada daawtuka al yawma wa inni du tiraar maanaam toroxlu gi waxtu ne daa ànd ak ay ñaanam danaa wax ne man sama loxo kenn rek laa koy tàllal muy suñu borom tabaraka wa taala mësta tàllal loxoom keneen ku mooy suñu borom tabaraka wa taala ilayka yaa xayra wahaabin madadtu yadi katabtu li shukri anni laa amuddu yadi illa liman lam yakun kufan lahu ahadu dama bind dogu ci ne sama loxo moom du ma ko tàllal ku may suñu borom tabaraka wa taala nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadaye yaa ahad sama ñaari loxo yi du ma ko tàllal keneen ku ma yow suñu borom tabaraka wa taala léeg-léeg sax mu wax ne dama woor ci bañ koo tàllal keneen mooy bàyyi koo tàllal keneen ku may suñu borom tabaraka wa taala yaa rabbi inni madadtul yawma yadi ilayka wa arumu sama an maddiha ila siwaaka abadan falyasuq di fa munaaya adada léeg-léeg mu wax ne tàllal sama loxo keneen ku may suñu borom loolu ak ndof laa ko jàppe wala tàllal loxo keneen ku may suñu borom loolu ak ndof laa ko jàppe maddu yadi li gayri rabbil akrami ma al wasilati lahu almuhtarami adunnuhu fi lbahri waqta gurbati xumqan kada fi lbarri inda turbati léeg-léeg mu ne loolu sax ak réer la weesu na ndof waaye ak réer la mooy sa loxo nga koy tàllal keneen ku may suñu borom ndax léppi xéewal léppi kàttan léppi man-man suñu borom a ko dajale tàllal ko keneen nag loolu ak réer la moom ak ñàkk xam maddu yadi li xeyri dil jalali indi min addalaali wal idlaali léeg-léeg mu ne sax ak jalgati la maddu yadi ila siwal mugni tida fi sirri wal alani indi yaatida ak ñaanam xëy na waxtu yi du may ñu mën a ci indi ay misaal waaye ñaan gu matale la laa doon dinaa ci indi lu mel ne lim fi mu ñaanee wax ne yallaahu fii taqallubi xutni wa fii munqalabi tasarrufi munsarafi wa turbati wa gurbati wa gaybati wa awbati wa nujcati wa rajcati wa lixfadan fi caradi wa cadadi nafsi nafaisi wa cirdi cudadi wa sakani wa maskani wa xaali summa maali summa xawli maali wala takun musallitan mugiira calaya laa tulxiq bina tagyira waliya sultaana nasira najcali yallaahu min ladunka xaqiq amali بعينك احرسني يا رحمن وعونك المعين يا ديان بمنك اخصصني وبامتنانك وأولني خيرك واختيارك ولا تكلني لكلاءة أحد غيرك كن منجيني من النكر gis nga ñaan gu matale googu dara génn ci ñaan gu matale te du fàtte nag jullit ñi waxtu wu ne wa najjini maa jamii al muslimin min arrada bi jaahi ahmad al amin te da koy ñaani ci turu yàlla yi nga xam ne mooy yu sell ya léeg-léeg mu wax ne xaabidu yaa baasitu yaa xaafidu yaa raafiu yaa xayra mudiin bidiya muizzu yaa mudillu yaa samiu yaa basiru yaa xayra mudiin bidiya mubdiu yaa muidu yaa mumiitu anta alladi tuxyi lbaraaya wa tumiit gis nga xam ne day tudd mboolem turi yàlla yu sell yi doog a ñëw nag ci di ko ñaan bu ñaanee ba noppi nag foofee nag la ubudiyee di gën a feeñe moom day gis mu wax ne ko yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla xin waxfir dunubi wa taqabal amali ballig salaatiya li xayri mursali yow sama sang bi ñaan naa la de ni nga diglee ñu ñaan la te xam naa ku baax nga nanga ma nangul ñaan gi te jéggal ma bàkkaar yi te nangul ma jëf ji waaye nes tuut mu ne ko fa in taruddani fa maa liya siwaak boo ko nanguwul de dama amul keneen ku ma mën a jëm ku ma yow maanaam keneen dafee nekkul fa in taruddani fa maa liya siwaak yaafu wa yarhamu huna wala hunaak wala azaalu laa izan bika abad wa bi rasulika shafii al mu'tamad nga xam ne day wax ne law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim lakinani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin
wa kunta aqdara min kulli qaadin ataytu baabaka daa tawbatin wa artaji ikramaka yow yaay ki gën a baax ci ñii baax ndax mbaax yépp yaa ko moom ku ko am yaa ko jox man nag ma gën a ñàkk ci ñi ñàkk ñépp waaye ñàkkug sëñ bi mooy ci diggam ak boroomam rekk nag nee na loolu moo tax ma ñëw ci sa bunt fa in taruddani fama liya siwa ci biir ñaan dafa am leen lu ñu tuddee munaajaat mooy déeyaleeg suñu borom waxanteeg moom jàmbat ko sa bopp loolu mooy bànneexub nit yàlla yi munaajaat yooyu sëriñ bi mën na ne ci la dëkkoon léeg-léeg ak guddi daana ko ci jeexal sëñ moo xëri sil wax na ne séen na sëriñ bi mu julli gee sol lu weex tàll toog tàllal ay loxoom di déeyaaleeg boromam ba fajar dañ noddu fajar déeyaale yooyu déeyaale yu yéemu la am na xasida yoo xam ne ca la ko def dinaa koy misaal lu bari ci matlabul maqaril asna nga xam daa tudd turi yàlla yëpp ba noppi nag tàmbali nag di wax waxi ubudiyya ju kawe yaa sayyidi ana alfaqiru lfani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawalu wa innani alxarisu du iltifaati wa innani sucluuku du lxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sacyiya riya walujbu wa sumcatu tuula dahriya noonu la ko toppe yoo waxoo ju yéemu joo xam ni li muy wax sore naag moom aw xaalam ak meloom waaye waxinu ubudiya la mooy bañ a am dara fi kanam sunu borom tabaraka wa taala moo tax ci déeyaleeg sunu borom moom ci déeyaleeg sunu borom ci la dëkkoon mu najaat ci la dëkkoon wax na ne naajaytuhu wax na ba tey ne naajaytu rabbi xalili wal xabib léeg-léeg mu ne naajaytuhu tanaajiyal xabibi déeyaleeg cofeel lay déeyaleeg moom waaye sunu borom it mujj di déeyaleeg moom it naajaytani tanaajiya taqribi déeyaleeg gën koo jegañal di ko gën a jegañal boppam